ministre des jeunesse de la APR yow maa la defi man jigéen en tant que jigéen maa la defi man bu dee góor nga boo ñëwul nag doo góor bis ni que tey jigéen laa lay wooy naan la faatu wala asu mais bu dee góor yàlla nga le 16 donte procès du am de ñëwal taxaw ci sa kër góor gi barki sëñ Bamba ma def la jigéen bi woddoo sër teg ci ay beeco dinaa indaale ñaari beeco indaale ñaari sër indaale ay poto cuuraay jox la sa jabar doon góor yow nga doon jigéen ngay jaay réew ak sañ wax ñun fi ngeen ñuy fekk duñ leen saaga parce que yare wuñu saaga waaye mais ñun mënu leen a naaw suñu kaw parce que ñun faale wuñ leen barki sëñ Bamba faale wuñ leen da leen saaga da leen menacé da leen xaste da leen def n'importe quoi ñun ñi gën a avancé di gën a bëgg Ousmane Sonko di gën a jébbalu ci moom di gën a xam suñu bopp di gën a xam ñu ñooy kan focus nag 2024 ku toog sa ginnaaw clavier di ma saaga nag lijjantuma ko mais boo jàkkaarloo man boo ma saaga ma def la ma def la doom man yàlla parce que àddina dee ak dund moo fi nekk amul leen lu fi nekk dee ak dund moo fi nekk yéen nag woo ngeen ñu ci guerre boo xam ne na gendarmerie am fulla fayda nag écarté wu taxaw bàyyi ñu ak yéen parce que li la may fit nga dem ba si sa kër góor gi la moo tax la dëw ñëwoon si sa kër góor gi yéen ñii di wax nii lu tax la dëw ñëw leen woon si sa kër góor ci rond-point bi ne da ngeen di jëm jël Ousmane Sonko yóbbu ko waay wala seen ndekki yi ngeen ndekkee keroog moo neex daa mel ni seen ndekki yi neex na nag seen ndekki yee neex ba bi ngeen di wax xam naa bi ngeen duggaate seen biir oto làmb ngeen seen taat mu tooy xet mbake da ngeen a tiit barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke